Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mouhamadou Mansour ak rakkam Serigne Habib sunu goro ñëw ci yére taawu Seydi Jamil Seydi Ahmada bu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy sunu turando mu ngi ñëw àndandoo ak sunuy mag sunuy rakk jiital ci Serigne Mansour Abdoul Aziz Serigne Cheikh Tidiane Abdoul Aziz Serigne Abdoul Hamid Mouhamadoul Habib
Abdoul Aziz Serigne Sidi Ahmed mboolem jigéen ñi ci njiital soxna Maam Fama soxna Daba soxna Ummul Xayri soxna Aïcha di Astu soxna Fatou Ba di caatu al amin Seydi Abdoul Aziz ñoom ak doom yi ñu tudd léegi ñu ngi ñëw di feeñal sunu orma la ñuy dellu di leen ko dénku ndax nun ñi Abdoul Aziz njaboote ci wàll soxna Ayda ci wàll soxna Maam Ana ci wàll soxna Lalla Si mënuñoo am ku ko ëpp ndax moom mooy bàyyi taawu bàyyi mooy bàyyi nu bëgg rekk wax ko ni ko ñun ñi ay njabootam lañu lu mu bëgg nanu ko sant nu dem def ko ci seen ñaan ak seen barke bu nu ko mënul daanu leen ko teg yéen ngeen dem bu ngeen ko waxee sunuy maam ñu def ko ci nanu ko bëgge moom it nu rahmaani rahim alhamdulillah wa shukru lillah alhamdulillah ala kulli xaal alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain bu mënoon a nekk ñu mën a bañ a yëkkati ay kàddu dinañu bañ a yëkkati ay kàddu ndax ci mim réew li nit war a jàng mooy noppi ndax wax moom bari na fa tabaarakallaahu la cay yiw yal na jëriñe ñii di suñuy baay di suñuy kilifa jëmmal tey suñu wayjur Seydi Abdoul Aziz Al Amin muy xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Al Mansour ak suñu wayjur Sëriñ Pape Malick Sy sama papa daan ko wax Baye Malick ci ñoom la ñuy commencé suñu nuyoo bés bi du suñu bis seen bés la ñoom gàmmu gi ñoom ñoo koy gàmm fa tabaarakallaahu bu ñu santee ñu jële ndigal ci ñoom ñu wax ñu ubbi leen duñu ko mën a bañ waaye xiifuñu wax yàlla xam na ko xiifuñu wax sant ñi fi daje ñépp di mbokk di xarit di taalibe ndax kër gi tarbiya du fi jóg tarbiya nag fu mu dul jóg taalibe du fa jóg ñii dey ñooy suñuy kilifa ci seen gannaaw lañuy bootu di leen jàppale ci seen mission ndax mission bi seen bos la fii nag nangu ak nangulante loolu la fi yàlla def muy cëslaay li ñun nag nangu ak nangulante fa tabaarakallaahu suñu wayjur yar nañu ci ndax loolu rekk lañ ko gis mu di ko def
dund ko ci exemplarité bi nga xam ni ñépp dund nañ kook moom bis bi itam nekkoon benn bis pour moom ndax daan na teewe lépp jiite lépp waaye bés bi daf ko tànnoon def ko bésu boppam ndax ay nit yoo xam ni cofeel moo leen dajale moo sos daayiratul abraar nit ñooñu nag ñi ngi fi ñi ci dolliku itam njaboot lañu dañuy wax ni kulim juum fa tabaarakallaahu ñi fi indi teraanga bari na ku nekk ak sa bunt ak bunt ba nga ko jaarale mën nañ cee lim ñu bëree bëri waaye sensu jotaay bii du nekk di lim ba guddi gi jeex suñu kilifa yi du bés bu nekk ñu gis leen du bés bu nekk ñu toog ak ñoom waaye soxla nañ ci des messages fort solo ci réew mi fii lay daw dafa laaj li koy accompagner mu jóge ci fenn fu nekk ak kenn ku nekk ak capacité ya nga ca am pour mbir yi gën a sori waaye ñoom bu ñu leen dégloo duñu juum parce que ñooñu gën a xam kër ñoo gënuñu ñun itam gënuñu leen koo bëgg gënuñu leen koo fonk lu ñu fi liggéey ñoom lañ ko liggéeyal fa tabaarakallaahu yàlla nañu yàlla may capacité ñu mën di leen liggéeyal ca nu ñu bëgg